population bépp ci turu conseil municipal bi ak adjoint maire yi nga xam ni soo ba tey ñu ngi ci ànd ak ñun ci liggéey bi donc luñ ci jàppoon ñeenti ponc la woon mooy benn bi adoption examen adoption du compte administratif 2023 boobu la woon donc ak autorisation spéciale de recettes et de dépenses mooy fonds de concours yi nga xam ni dafa am marché am na ci beneen mbaar ba nga xam war nañ ko fa defaraat am mairie bi tamit am yu bari bureau adjoint maire yi nga xam ne war nañ ko defaraat bu baax gare routière te am na lu ñu fa war a defaraat donc yu mel noonu yëpp dañ ko def ak en même temps aussi kii terrain handball bi war nañ ko mën a compléter def fa en même temps tribune def fa ay toilettes def fa yëpp boobu vraiment bu mën a si vous voulez fonctionnel éclairage bi aussi liggéey nañ ci lu bari vraiment pour 24 millions ndax dëkk bi gis ngeen presque dafa lëndëm yooyu yëpp ñu liggéey ci kon donc yu mel noonu bu amee conseil bi aussi ñëw ñu def ci débat waxtaan ci vraiment lu ñuy si vous voulez rafetlu la te loolu lépp liggéey nañ ci bu baax alors donc mais en même temps aussi moo amoon ay virement de crédit pour la première fois bañ fi nekkee ba tey wax dëgg ne yàlla baax na ndax dañoo rationaliser dépenses yi ba nga xam ne ren dañuy dépenser 50 millions sur les fonds propres te loolu lu am solo la parce que loolu mooy permettre ñu am yenn points yi dans le cadre du PACASEN donc dañoo rationaliser yu bari ñu sakkanal ko ba loolu lépp si vous voulez mën a jàll. beneen bi ëpp doole aussi ci li ñu doon def mooy par exemple jël nañu presque ay millions yu bëree bëri lu tolloog téeméeri millions ak lu topp def ko ci parc d'attraction bi bon te loolu lépp boo gisaan tey bu njëkk ba. dañ daan jël suñuy doom yi di leen yóbbu ay Kaolack di leen yóbbu partout ñuy dem foofu di fa fekk ay yu mel nii loolu nag moo waxtaante nag petite enfance man lu mel noonu nañ ko def defar nañ ko Diourbel nga xam ne bu paree alors ñu war ci waxtaan ak borom bâche Diaw bâche ñu signé ak moom convention vraiment mu mën ci liggéey ñu def équipement yi ba nga xam ne lu am beneen dëkk dafay am da nga xam ne déjà fii naa yóbbu xale yi dootu ñu leen fa yóbbu fii leen di indi vraiment mu nekk la nga xam ne ñu rafetlu la moom te mu war a jël 94 millions war ko def investissement ci ay équipement yu bëree bëri nga xam boo pare jaarim géppay kontaan loolu aussi bu amee mu nekk une première loolu aussi di ci sant encore conseil yi nga xam ni voté nañ ko pour que ñu mën a signer ak moom benn convention ba mu pare après ñu signer beneen convention ci incidence financière yi en tout cas loolu bu amee vraiment dañuy sant bu baax conseil yi nga xam boobu ba tey ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. voilà ñoom wax nañ ci yoon yi mais dama bëgg waa Diourbel xam ne aussi la route nationale numéro 3 mooy bu jógee Dakar romb Diourbel kooku AGEROUTE la préfet wax na ko sànq AGEROUTE la kooku maire yi amu ci sañ-sañ même barki dem pour ñu gas ci suuf rek dama au préfet mu ñaan autorisation ñu may ñu gas ko kon loolu vraiment du compétence su état la beneen bi jóge aussi Sénélec beneen bi jóge tamit wetu CNCA romb IF romb CEDEPS jëm Kaolack kooku route nationale 4 la kooku aussi ñun amuñ ci sañ-sañ laal ko nañ ci liggéey nag fan yi pour jëm ko rakise waxtaan ak ñoom ñu autoriser ñu laal ko mais loolu aussi c'est la route nationale kooku du compétence su mairie yeneen nekk ci biir dëkk bi tamit comme ni ngeen ko waxtaanee ñu ngi ciy waxtaan am na ay entrepreneur naa ci waxtaan ñu ndànk-ndànk di ko defar quoi mais am na lu ñu jotoon a defar jot a wax parce que c'est tout à fait normal li des moo tax ñuy wax moo tax conseil yi tamit vraiment wax nañ ci loolu wax ci lëndamaayu dëkk bi parce que ñoom loolu mooy seen taxawaay su ñëwee ci conseil bi quel que soit alpha dëkk bi moo leen ñor moo tax vraiment yooyu yëpp wax nañ ko tontu nañ ci te ñu ngi ciy trouver ay solution mais njaarim dina amaat ci deuxième phase bi parce que première phase bi ñu am ñëpp dañu am ci deuxième phase bi ça c'est clair donc lu ñu amoon rëcc moom la wax nañ ko léegi dañoo signé woon convention ak AGETIP bu ñu signé woon convention bi nag moom moo avancé wul moo doxul moo tax ñun tamit ñu jëlaat convention bi war ko annuler ndax ñun ñu ngi koy bëgg a defal suñu bopp mais ñun sax am na lu ñu laajte ñun mën nañu ko defal suñu bopp ak convention AGETIP mais comme payeur il faut ñu waxtaan ak moom mais ñun lancé nañu appel d'offre stade municipal bi dinañ ko démarrer normalement bu lépp tegoo ci yoon fii ak 1 mois dinañ démarrer aussi ay hôtel de dinañ démarrer aussi maison communautaire yi dinañu jënd aussi benn pelle mécanique jënd aussi benn hydrocureur jënd nacelle yooyu yëpp ñu ngi ko def ci PACASEN am nañu yaakaar avant fin d'année war nañ mën départ plus de 901 milliards ci PACASEN bi te loolu bu ñu ko defee c'est mieux mais li ñu gënoon tardé mooy convention bi ñu signé ak AGETIP mais loolu aussi bu amee du am benn problème mais PACASEN moom
c'est clair que ñi amoon première phase ñooy am deuxième phase. bon hôtel bi aussi liggéey nañ ci daaw ci assemblée nationale fexe naa ba ñu jël 1,894 milliard ñu def ko ci hôtel bi entrepreneur gis ngeen ko ma ngay liggéey di ko ci mais état bi moo ko fayagul moo tax muy nekk foofu di liggéey le temps ñu fay ko xam ngeen crise bu am temps yi moom moo indi jafe-jafe yooyu mais je pense bien que bu xaalis amee rek nañ ko mën a fay mais en tout cas 1 milliard bu pare hôtel bi moom lépp day pare équipement yi rek mooy des piscine yi dina pare lépp dina pare carrelage bi pare te entrepreneur dem na ba Chine jënd yëpp mais am nañ yaakaar daal su fekkee état fay na entrepreneur moom je pense bien que 3 mois 4 mois waru fi des mais nag lépp nag lenteur yëpp nag mooy paiement bi état fay ko entrepreneur bi moo tax liggéey bi xaw a taxaw quoi. waaw waa Njaaréem wax dëgg di leen sant leen gërëm di leen sant leen gërëm parce que 2 fois def nañu maire 2 fois def nañu maire 2 fois def nañu député kon man amatuma dara lu may privé foofu loolu sant waa Diourbel bu baax leen gërëm ci confiance bi nga xam ne am nañ ko si ñun ñu ànd ak ñoom di liggéey